Cheikh Saliou. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi moo ngi dellu si ci sunu jotaay bi ñuy faral di seq ay bis gu ne di ci jéem a tontu ay laaj. tey nag lu mat fukki laaj dikk nañu fi nu fas yéene jéem a tontu laaj yooyu. laaj bu njëkk bi day wax ne ku ñëw fekk ilimaan raw ko, fekk ilimaan na ci rakkaam bu mujj ci misaal, wala daal bi ilimaan di noppi daal moom taaya ji ilimaan doon taaya daje naag moom it mu doon fu mu war a taaya. bu ilimaan jógee wala boog bu fekkee ilimaan daal ci rakk bu mujj xëy na laaj bi noonu la gën a leer. bu ilimaan sëlmalee mu jóg moom di julli di àggale ndax day kàbbar buy jóg day wax allahu akbar wala jaru ko. li gën moom mooy julli tuxu yi ci am yépp rek ñu koy boole kàbbar. am na ñuy teqale nag di wane ne bu fekkee foofee ilimaan sëlmale daa dajanteeg yow mu war a doon foo waroon a taaya kon da ngay kàbbar. bu fekkee foo doonut foo waroon a taaya nag jërut ngay kàbbar, da ngay jóg noonu rek. waaye nag kàbbar gi nag moo gën moom ndax tuxu yi am ci julli yëpp daal loo ci def rek nga boole ko kàbbar. jamono yi nga ànd ak ilimaan kàbbar yi muy kàbbar nga di ko kàbbar li nga ànd ak moom a tax. boo demee ba mu sëlmalit ngay àggale it la ngay def lépp itam tuxu yëpp la ci gën mooy ngay kàbbar, mooy wax allahu akbar rek booy jóg ci foofu nga xam ne ilimaan dafa sëlmal ngay jóg yow. ñaareelu laaj bi day wax ne ki ko laaj dafa wax ne ñoom ñi ne ci àll bi muy réewu tubaab yi nee na dañuy def ko ci liggéey danga ciy def li la war rek li ci des nga di ko denc bu matee at nga ñëw Sénégal. nee na ku mel noonu ndax asaka dana ko war ak nu mu koy war ak nu mu koy génnee. waaw loolu moo wax de foog naa ne ñu ne ci àll bi ak ñu nekkul ci àll bi ñëpp noonu la ñuy def. ku ciy liggéey dañ ciy def li la war bu desee loo mën a denc nga denc ko. kon ñu amul xaajale ku ne ci àll bi ku ne ci réew mi ci yem. nit ki daal li muy am ci xaalis saa bu demee ba lim am moom mat na nisaab, li ñuy wax nisaab mooy li nga xam ne moom la alal di mat asaka war a ca. saa bu demee ba li mu am moom mat na loolu te jamono yii soriwut ay 3,200,000 yooyu daal. bu boobaa day jàpp bis boobee nga xam ne mat na ko, lim am mat na lu asaka di génne, bis booba lay jàpp. ci weeru wala fi moo gën moo jaadu sax. bu delsee ci déwén sa te fekk lim am ba tey mat na loola wala mu ëpp ko kon mu génne asaka. bu fekkee booy delsi ci déwén sa nag lim am fekkul mu mat ko mu génne asaka waru ko kon day mat ba noppi nag mu door a tàmbali wàññim at bu mateem at te ba mu koy mat fekk ba léegi lim yor mat na ci lay génnee asaka. bu fekkee lim yor matul nag du génnee asaka. nit ki moom lu man di am it da cay faj ay soxlaam. asaka ci liñ naan ci aw des lay génn. aw des mooy li nga xam ne nit ki dugalagu ko ci soxla te moo am ci moom lu mat at te bi matee at it ba tey yeesut loola. ok bu koy génn nag ñëpp yem niñ koy génne ni ma ko waxee léegi rek kenn ci àll ba kenn ci réew mi yem ni mu leen di waree. lenn li na li ñuy génne itam lenn li la mooy lam am rek lay xaaj ñeent fukki xaaj, benn ba lay génne asaka. buñ ko bëggee wax dañ naan 2,5% lay doon 2,5% lay doon
waaye ngir gàttal da nga naan rek na ko séddale rek ñeent fukki xaaj na ko diviser par 40. ñetteelu laaj bi dafa bëgg a xam kañ lañ sañ a julliwaale ay dàll ak it lan lañ mën a masaa ci kawam ci diggante dàll ak kawas ak yu mel noonu ak ci yan sart lay demee. julliwaale ay dàll te la ca jiitu moom mooy na ko wóor ne taxut sobe dàll yi taxut sobe taxu ko ci kaw gi taxu ko ci suuf gi. ñaareel ba it fa muy jullee it bu mu doon foo xam ne baaxoowuñ fa duggaale ay dàll lu mel ne jàkke yeeg jumaa yeeg néegi jàmbur yeeg saali jàmbur yi. bu dee daal ci am penc moom dana ko man bu ñaar yooyu dajee rek dana ko sañ laab na te béréb bi mi koy dugal it du doon béréb buñ baaxoo wut a dugal ay dàll ñaari sàrt yooyu rek la. bu dee li ñuy sol di sañ a masaa ci kawam nag bu dee ci ngër mi moom kawas bokku ci kawas ji nu xam tey jii moom bokku ci ngërum imam Malik waaye xeeti daal yooyu ñuy wax sang yooyu moo ci bokk. daal yooyu bari na lool léegi rawatina fii fi Tuuba ñu bari dañ koy sol daal di der lay doon yoo xam ne du bënn fenn te day muur dojor day ñëw ba muur dojor bu ko nit ki solit ci sart yi day fekk mu laab sol ko moo kon day laabe ndox laa bëgg wax day laabe ndox ba noppi sol ko bu ko defee nag bu aajowaatee laab nag day masaa ci kaw rek bu fekkee nekkul ci tukki mën na koo def lu mat bis bu mat sëkk daal bis mat sëkk boo xam ne mën na ko bañ a summi bu matee nag mu door ko summi jàppaat ak ndox wala laabeek ndox ba noppi solaat bu nekkee ci tukki may nañ ko lu mat ñetti fan moom mu sol ko ñetti fan door ko summi laabe ndox door a solaat. ñeenteel laaj bi boroom dafa bëgg nee na xam dara ci saxaabi bi tudd Abu Dhar al-Ghifari Abu Dhar li arab di wax kunya la ñoom nit léeg-léeg ci turam dañ naan bàyyi diw Abu Dhar loolu lay fi bàyyi dara ji nag xaw ma day doomam xaw ma day leneen ndax léeg-léeg ñu teg bàyyi ji ñu teg ci loo xam ne du doomam du doon sax nit waaye cosaan li moom mooy turu doomam lañ ciy teg lu mën di xew daal Abu Dhar moom kunya la al-Ghifar yi askan la dañ ko askanale xeet wa mbokk wala dëkk ba mu dëkkoon waaye turam dëkk mooy Jundub ibnu Junaada arab noonu lay def da ngaan diw doomi diw man caa teg nag fa mu dëkk man caa teg itam xeet wa mbokk man caa teg mbaa mu jiitalit ne bàyyi diw bu dee góor bu dee jigéen ñu ne yaayi diw kon Jundub ibnu Junaada la tudd ci ñi njëkk dugg ci lislaam la bokk nag ñi jiitu ci lislaam ci la bokk ndax dañu wax ne mooy juróomeelu moo ñeent ko jiitu ci lislaam daal mu nekk juróomeel bi mu duggee ci lislaam it kon Màkka la ñëw la gisante ak Yonent bi dugg ci lislaam daal dellu fa mu dëkk moom fa delloo nekk fa di fa yaatal lislaam ba Yonent bi gàddaay dem Madina mu door faa jóge fekki ko Madina nag ku ràññikoon la nag ci dëddu àddina ak ñeme dëgg di naan ñeme dëgg Yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam seereel na ko ñeme dëgg googu nee na suuf si taawuwut asamaan si itam tiimut ku gën a dëggu Abu Dhar loolu yéen sallam moo ko seereel kon loolu lu mu ràññi koo la woon kon daal manes na tënk loolu ci mbiram ci ñi jiitu ci lislaam la bokk ku dëddu àddina la woon tam ba ñëpp seereel ko mu ràññi ko woon itam ci ñeme dëgg radiyallahu anhu wa ardah
mi ngi fi jógee ci atum fanweer ak ñaar kon yonent bi jóge na fi daal mu nekkaat fi ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak benn ñaar fukki at ak ñaar daanaka juróomeelu laaj bi day wax ne ku ñu yëgal ngénte lu am ci koñ bi mu dëkk waaye kañi ngénte muy doom ja yu doowul ci yoon muy laaj ndax dana sañ a dem ca ngénte loola am na kook de moom taamu wuñ mu dem ca muy kilifa yu mag yi nga xam ne nit ñi dañuy taamu ñuy teewe seen yu mel noonu kilifa gu mel noonu moom bëgguñ muy teewe ngénte loo xam ne kañ ñi tudd ci doo ci yoon ku àggul foofu nag mën na caa teew rawatina bu dee dëkkandoo wala muy mbokk ndax ki feeñ moom danañ ko ngénte li xeetu teral ko la moom yoonam nekkul ci li xew bu ko defee kon waaye nag kilifa gi li tax ñuy bañ mu teew ca mooy bu ca teewee day mel ne lii doonut lu aay bu ca teewut nag dañ xam ne saa bu lu mel nii amee kilifa gu mel nii du ca teew loolu mën naa tax ba am ñu ne ñoom loolu kat jar na moytu kon loo xam ne kilifa du teew ca ngénte li kat jar na moytu yu mel noonu lañ ciy jublu juróom benn laaj bi day wax ne yàlla day wax ci alquran am na fu muy waxee wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikma muy laaj xikma foofu lu ci yàlla jublu loolu bari na ci alquran bari na fu yàlla di tuddee yaari baat yooyu di wane ne yonente bi loolu liggéeyam la bokk yàlla itam moo wàcce ci moom alquran wàcce ci moom alxikma yeneen yi muy wax ne yonente bi day jàngal nit ñi al kitab di jàngal nit ñi al xikma kon am na béréb yu wuute yu ñëw ci alquran ñu ànd yaari waat yooyu ànd al kitab ni ko borom laaj bi waxe mooy alquranul karim al xikma nag li gën a dëgër daal ci liñ ci wax moo di ne mooy sunna rek ci gàttal sunna ndax sunna mooy lépp lu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu dul alquran te dañ naan xikma mooy bépp atte boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam atte na ko te jóge wut ci alquran te nekkul ci alquran te loolu mooy sunna kon ku ko tënkee sunna dana dëppoo ak li gën a dëgër ci borom xam-xam yi wax cosaanu xikma moom dañ naan mooy xam lu ne fam war a tege te di ko fa teg mooy lu ne daal dañ ko war a defe nit ki xam ko te di ko defee noona nag du xam gi rek waaye xam gi ak jëfe gi waaye fii moom li gën a dëgër mooy ne sunna ci tënk rek lañ ci la ci jublu yonent yàlla moo wàcce ca yonent bi alxuraan moo ko wàcce ci yonent bi moo wàcce ci moom sunna itam moo ko digal muy jàngal nit ñi alxuraan tam di leen jàngal sunna mu leen di jottali alxuraan di leen jottali sunna naka noonu yonent yi ko jiitu itam am na ñum daan wàcce ci ñoom téere waaye daana am leneen tam lum daan wàcce ci ñoom lu bokkut ak téere ba loolu itam xikma lañ koy tudde Seydina Isa ci alxuraan tudd nañ ci lu mel noonu moom it yàlla wàcce na ci moom tawra wala daana moom it jottali nit ñi tawra ak injiil rek xikma ok juróom-ñaareelu laaj bi day wax ne kii jàng alquran dafa xeer ci jàng alquran waaye ak feram ji demewut noona ba day bari lu muy yàq di xëcc fu ñu wet xëcc ak lu mel noonu muy laaj ndax loolu da ci am bakkaar wala dañ ko koy jéggal bu fekkee doyloowut loola day mooy loolu la mënagul waaye am na yéeney weesu ko mooy am na yéeney gën a mën a rafetal am njàngam waaye nag fii la tollagul bu demee noonu moom waxuma di ci am bàkkaar waaye da ci am sax tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax danañ ki nga xam ne day jàng alquran te yombut ci moom mooy day njàng mu teey la koy def da koy mel ne ku koy ijjantu daal
loolu lépp rek mooy kuy jàng alxuraan rek te manewu ko nañ ko war a jànge dëgg-dëgg waaye nag daa farlu ak di góorgóorlu ak di jéem balam te mën a kus néew mu di ko def te am yéene nag weesu foofa kooku yonent bi dana am ñaari yoolu njàng mi ak yoolu loolee mu cay def góorgóorlu googee ak coono bam cay def kon li am solo mooy bu dee foofu la toll waaye fas na ko yéene weesu kon moom da cee am yool sax beneen yool bokkut ak yoolum njàng mi rek waaye warut caa yem nag moom ne fii la jëm lii la amal rek daat cee yem moom boobaa nag mën nañoo ragal moom ci bàkkaar bu fekkee dafa bëgg a yemale boppam ci loolu nga xam ne matut jéemu koo weesu ne man daal lii laa man fii laa mën a yem wala fii laa yem rek wala nii la loolu moom moo amul solo rawatina nag am na ñoo xam ne ñoom yëmuñ ci loolu waaye dañuy fekk seeni maam lañ manoon daan ko def te loola lañ sàkku ci ñoom yow nga ñëw sa jamono may la nga man leneen waaye nga naan man ni ko maam daan jànge laa koy jànge loolu moom wax dëgg yàlla ëpp na moom loolu ëpp na moom ndax maam moomut alxuraan yàllaa ko moom yàlla dafa am nu bëggee ñu ko koy jànge ku mën a am loola nag ku mën a àgg foofu dafa war a àgg ku fa munta àgg nag fa mën a yem foofa la yem bu fa yemee yàlla dina ko fay tuyaaba du mat sëkk waaye ku ko mën a weesu nag bañ koo weesu sakkantuma nag mu naan moom ci ma xam la jëm day mel ne ma xam moom diine ji wala moom alxuraan ji li ma am doon jàngi day loolu ëpp na moom juróom-ñetteel laaj bi day wax ne léeg-léeg buñ mayee bala ñoo maye wala buñ mayee ba noppi am na waxtaan yi faral di def nee di wax naan diw mi kii la bokk rek yu mel noonu wala sax di wax di santanteeg yooyu mu ne ndax buñ dee mayee ci jàkka waxtaan yooyu dañ ko sañ a def te biir jàkka ja ndax dañoo war a mayee rek ci biir jàkka ji génn dem feneen nag wax fa waxtaan yooyee wala mënees na ko def ci biir jàkka ji mënees na ko def ci biir jàkka ji dara nekku ci jàkka wax ju baax waxtaan bu baax mënees na ko def ci biir jàkka li feeg lu baax la rek mënees na ko def ci biir jàkka waxtaan bu baax mënees na ko def ci biir jàkka loolu dara new ci bu fekkee fa lañ takkee fa lañ fa defe pas-pas bi lu ko jiitu wala lu ca topp mën nañoo yëkkati kàddu yuy santante ak yu mel noonu lu jëm ci loola ak dénkante ak yu mel noonu yëpp rek ok juróom-ñeenteelu laaj bi day wax ne ku am ab pàkk bu ku bëgg a jëndu pàkk am ku ne ko am na buy jar nangam mu jox ko loola kooka dem ca ka ko doon jaaye far fekk kooka génn ca njaay ma waaye mu gis beneen bu gën a yomb bële mu ko waxoon ndax sañ naa jënd booba ak bu ko jëndee itam ci lu gën a yomb ndax la ca sañ na koo téye moom wala da koy delloo ki ko doon jëndloo pàkk kon dafa mel ne li ñuy tudde courtier lay wax courtier mooy kii dox diggante ñiy jaay ak ñiy jënd courtier bu ko nit ne bëgg naa pàkk foog naa ne jaadu na nit balaa jënd pàkk itam xam nam mel ak nam toll ak fam nekk yooyu yëpp dana ci bàyyi xel ci njëggim ci nangoo fay béréb sàngam la nekk nangam la toll nangam lay jar bu fekkee aajo woowu dem ba àgg fa gis ko it dañ ko melal dana xam melo ya daal mooy tax mu nangu cee fay nangam kon bu fekkee dafa bëgg pàkk ngir melo ya ca daje nangu caa fay nangam kii ne ko xam naa ku ko amee mu jox ko far mu dem koo ko jaayatul mu gis beneen boobee daa war a ñëw wax ko ne ko ah kooka kat dama fekk jaayatul waaye gis naa beneen wax ko melo ya moom itam ak njëgg moom melo ya lii ak lii ak lii ak lii la béréb sàngam la ne nii la toll njëggee itam lii la noonu la war a def bu yéesee ak wala mu ëpp moo xam mu yées ba mu bëggoon a jënd njëg wala mu ëpp ko njëkk wala ñu tolloo njëkk waaye lu mën di xew moom warut a dem rek jëndal boppam waaye daa war a ñëw wax ko ñëw wala jokkoo ak moom daal wax ko xamal ko ne gis naa beneen boo xam ne nii la demee
bu ne ko jëndal mu jënd bu ko defee bu dee moom dañoo diggee woon mu neexal ko wala mu fay ko lañ diggee woon wala mu neexal ko lañ diggee woon waaye sañu te jëndal boppam waxuma la sax ñu xalaat da ca def sécurité yam du ko tey waaye jëndal gi boppam rek la sañut ndax ki ko jënduloo daa am lu sukkandikoo woon ba jënduloo ko kon bala moo jënd leneen na ko tàgguwaat xamal ko bii nu mu demee moom it bu ko bëggee ci njëg gi mu ko wax mu jëndloo ko mu jënde ko njëggoo ko bu fekkee dafa des mu delloo ko la des lañ diggee woon ci mu fekk ko rek li koy fay. fukkeelu laaj bi te moo ci mujj day wax ne ku dugg ci jàkka waxtu lu mel ne tisbaar jot na te julleeguñ mu dugg ndax dawal giñ baaxoo dawal ci tisbaar mooy naafila ki koy jiitu ñeenti rakk la wax yim daan baaxoo def lu jiitu tisbaar ndax mën naa def ñeenti rakk yooyee boole koog nuyu jumaa ji du doon boole waaye mu wuutu ngay wax wala mu taxawaay xam nga nuyu jumaa liñ ci jublu rek mooy bu nit duggee ci jumaa wala jàkka bu mu toog te julliwut loolu lañ ci jublu bu mu toog te julliwut kon du ne daa am julli guñ koy jagleel moom ci boppam rek mooy bu fekkee amul julli guneen gum bëgg a julli kon moom mu julli ngir jagleel ko nuyu jàkka ji waaye bu amee geneen gum bëgg a julli kooku lay julli rek googa mooy taxawaay nuyu jàkka ji waaye nuyu jàkka du ne dañ koy beral julli boppam rek mooy tax mu doon ko waaye liñ ci jublu rek mooy ku dugg ci jàkka bu mu toog te julliwut bu fekkee ñu taxawal mu dugg julli ci farata ji boobaa defut liñ ko tere te mooy toog te julliwut bu fekkee itam na geneen julli ku mu bëgg a julli mu julli googa itam defut liñ ko tere dañ ko tere mooy mu toog te julliwut kon loolu la julli nuy jàkka loolu lay firi waaye firiwut ne day jullik boppam goo xam ne danga koy beral jullik boppam boo bëggoon def geneen julli itam danga koy beral jullik boppam ba noppi door def julli googa julli goo def rek te toogoo lu jiitu ngay toog rek